alhamdulillahi rabbil alamin alxaa'il fi muxkami tanzilihi alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun sadaqa allahu alazim allatifu raufu almannaan laysa kamithlihi shay'un wa huwa ala kulli shay'in qadir wa sumiya inda allahi bi muhammadin wa yaasin wa taha wa ala alihi alkiram wa sahabati al'idam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'du ayuha almushahiduna alkiram fi télévision sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyati alislam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba way assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew ñu ngi delluwaat di sant sunu boroom subhaanahu wa taala di leen joxaat sunu loxo xol ginnaaw bi ñu jullee sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira nuyu leen ziyaar leen ndokkel leen sàkku ci yéen ay ñaan waaye ñaan sunu boroom mi yor jàmm yor yërmande yor barke yal na yàlla bokk na ko defal àdduna ak laaxira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal kilifa diine yi yal na yàlla dëgëral leen te la nekkoon ca seen maam ak seeni baay dotteeku ci seen kaw ñaanal wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote yal na yàlla taxawu leen waaye taxawwaale njaboot gi yëpp bi jaaye Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñaanal mboolem soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni dañuy bigge télévision bi waaye rawatina seen émission bi di jilsatu nabi di jataayu sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Silla yàlla dolli taxawaayam dolli sutura yi dolli taraanga yi te dëgëral ko ak mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam ba mission bi fi ñu ko bëgg a yóbbu yàlla defal leen tawféex nu yóbbu ko fa bi jaahi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jagleel nuyoo bu baax rek soppe yeeg xarit yi nga xam ni dañuy jot appel yi ci ñoom macha allah ñuy wane seen mbégte di wane tabarfakalla ni ñuy suivre émission yi kenn amul seen payor yàlla na yàlla fayal ñu leen ma jaar ci ndokkeel soxna Jaara Faal ak borom këram tabarfakalla di Mamadou Ñing macha allah nga xam ni moom it ku ne xam nga ni taalibe maam Serigne Touba Xaadim Rasul day béggee waxtaan wi lool fan yi ñu nekk ci ni ngeen ko miine xasidëb Serigne Touba Xaadim Rasul googu nga xam ci la tënk ana nan la ñuy liggéeyalee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ma dellusiwaat àndaat ak yéen ci waxtaan wi ci suba su ne ni ngeen ko miine ñu nekk ci safar gi ni ma ko waxee kenn ku ne yaa ngi wàcc pour àndandoo ñu dem santale Serigne Touba Khadim Rasoul bëccëgam gu tedd goog nga xam ne ca la woote bu leen fàtte waxoon naa ni ci safar gi ci weer wu tedd wi tamit am na beneen nitu yàlla boo xam ni mu ti mboolem gaay yi ci wàllu yàlla ndax ni ko mboolem nitu yàlla yi taggee nangulee ko Sëriñ Tuubaa mi may waxtaane wax na ci moom lu rëy du ñàkk incha allah ci émission yi di ñëw daañu ko détaillé muy kan a Chérif Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ni moom it ci weer wii ci safar wii ci la jotee teraangaam juróy jooju ñu tuddee alxatmiya ak katmiya du ñàkk incha allahu rabbi daañu ko laal ci émission yii di ñëw nu waxtaane tamit sëriñ bu mag boobu di Cheikhuna Tidiane Chérif waaye mbokk yi maa ngi ci maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéeyam bu mag bii nga xam ni du ko liggéey ba am li mu am ci àdduna am li mu am ci wàllu yàlla mais la na ko may mu ne xanaa ànd ak Seydina Muhammad rek
def ko sama xarit def ko sama soppe def ko sama sang def doon taalibeem doon njabootam waaye tapp ci moom rek parce que xam naa ni liy maye kër yàlla dara mooy fexe ba jubóog Seydina Muhammad maam Serigne Touba démb maa yéen ñu ànd ci ku bëgg a liggéeyal yonent bi ñaareelu point bi Serigne Touba cité woon mooy al ixlaas sellal gi ma wax la Serigne Touba ni mu sellale ni mu joxee boromam boppam ni mu nangoowee ragal yàlla ni mu wonee ne dara newu fi lu dul yàlla Moussa Serigne Touba dafa mas toog ci njaareem jékki-jékki rek jug tisbaar jot mu jël satalaam ne mu yeesal njàppam moom Serigne Touba bi muy génn rek dégg ci ginnaaw ci wanag wi xale yi di jàng alquran mais benn ca xale ya ma ngay jàng naan yaa ayyuha nabiyu ittaqillaha Serigne Touba daanu na dallit ñu ne waaw Serigne bi lu xew pëkk-pëkkal Serigne bi jug toog ñu ne ko Serigne bi lana xew mu ne xanaa déglu woo leen xale bi ci ginnaaw li muy jàng moo tax mag ñi ku defe ni yàgg ñoo tolloo niveau ndax nga sa bopp mag ñi bokkuñu sax gaa yi dem nañ bu yàgg waaw dem nañ bu yàgg li Serigne Muntaxa naan ku dem ma dem ku demul ma dem mag ñi dem nañ bu yàgg bilaay wallaay moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne xanaa déggoo leen xale bi ci ginnaaw li mu jàng ñu ne ko lu mu wax mu ne dégg ngeen aaya yu mu toll yaa ayyuhan nabi ittaqillaaha Musaa xam nga luy aaya bi yàlla dana yow yonent bi ragalal yàlla Serigne Touba loolu la dégg daanu xam loolu la dégg rek na dallet ñu yëkkati ko mu ne xanaa déggoo leen li ma dégg xanaa déggoo leen li ma dégg yàlla da yonent bi la jokkor bi loxo ne ko pour na ragal yàlla waaw segam yàlla yonent bi la jokkor bi loxo ne ko ragalal yàlla waaw ñun anañu lanañu war ñun suñu digganteeg suñu borom Serigne Touba ma ne lii Serigne Touba ne lii moo ma yéem jël loxoom taf ci gémmiñam daal di duggaat néegam mag ñi sax nettali nañ ni gëj na génn lool lu toll ci 6 mois génnaatul kenn gisu ko ci la bindee téereem boobu ñu tuddee axiru zaman la na ko esprit mooy nee na dafa toog xool fi àdduna toll ak fi yàlla lay wax ak Seydina Muhammad ci téere boobu lay wax hada zamanu axbahu zamani li kasrati l isyaani fi buldaani jamono bii moo gën a bon ci jamono yi parce que jamono bii réew moo dem fekk fa ñuy mooy yàlla mag ñi dañoo jàpp ne mooy yàlla jaaduwul waaw kooku bu del siwaatoon ci sunu réew mii Moussa nañ waxante dëgg bu maam Serigne Touba del siwaatoon sunu réew mii dama ne yàlla xam na ni jataay yu bari da koy tas danan bu ko fi kenn créé parce que xam na ni li ñuy def du jaamu yàlla maam Serigne Touba ne sellal leen jëf gi ngalla nañ leen ànd jaamu yàlla te sellal ko man de aslamtu nafsi li may wax nag mooy binde demal ci Ahmad Souleymane téeréem la mu ne aslamtu nafsi li rabbin la nadira lahu maa alladi nahjahu xayrul mahaajaati man Serigne Touba jébbal naa sama bopp buur bi nga xam ne amul kenn koy dox ba teg bët ku mel ni moom laa nadira lahu kenn du ko teg bët Moussa yàlla kenn du ko gis la Serigne Touba wax laa nadira kenn du xool ba dajeek yàlla kenn du ko gis laa nadira lahu moo tax gis nga ku ngeen fi dégg maa leen ay waay dem naa këri yàlla waaw maa ngi toog ak yàlla xam nga nii yàlla xam nga yooyu waxi maam doo xam waxi yaradiku la doo xam waxi rakkaaju la doo xam waxi bëgg nit ñi fan la doo xam lan la maam am na yoo xam ni man dama jàpp ne sax xanaa bëggu nit ñi fan la dangaa bëgg nit ñi jéppi la gis naa yàlla ko wax nit ñi jéppi la waxal li ñëppi wax rek maam Serigne Touba ne sunu borom mi may wax man laa nadira lahu kenn du ko teg bët man kooku laa jébbal sama bopp mooy ki Muhammad joxoon boppam mooy ka ngeen déggoon
te wajjahtu wajhi lilladi fatara samawati wal ardi ma Ibrahima waxoon ne man de jébbal naa sama bopp ki nga xam ni moo fent asamaan ak suuf ke ngeen déggoon ba Suleymaan woowee Balqisa maanaam buur boobu di xale bu jigéen ba mu ñëwee na ngeen déggeen mu ne aslamtu nafsi maa Suleymaan maanaam kooku mu jébbaloon boppam Sëriñ Tuubaa ne man it kooku aslamtu nafsi man kooku laa jox sama bopp de joxuma ko Jean joxuma ko Paul man aslamtu nafsi li rabbin laa nadira lahu ku bëgg a ànd ak man joxal sa bopp sa borom sëriñ bay wax de ne ne ki ma jox sama bopp dama bëggoon yéen ñëpp ngeen jox ko seen bopp aslamtu nafsi li rabbin laa nadira lahu waaye nag ba may dem dama am ci ko ba ko royee ndax moom laa àndal ma alladi damaa dem ànd ak waa ji nga xam ni nahjahu jaar ca yoonam xayrul mahajjaati kaay ma wax la yoon wi gën ci yoon wi mooy yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tracé moom Sëñ Tuubaa ne ca laa jaar yoon woowu laa topp jox sama bopp sama boroom yoon woowu laa topp tatafu sayyiduna Muhammad yoon woowu laa topp mag njol Makka nekk ay xarit waaw moo tax mu wax fële ne maa ngi giñ ci yàlla ni ñépp xam nañ ni man dem naa ba noon yi ma nekkal xam ni man xaritu yonent bi laa aqsamtu billahi inni li nabii abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu moom Sëriñ Tuubaa loola nee na dem naa ba maa ngi giñ naa ci yàlla ni dem naa ba noon yi ma àndal sax xam nañ ni man xaritu yonent bi laa xam nañ ni man soppeb sayyiduna Muhammad la laqad tabayyana lil a'da'i mu zamanin anni habibun liman nad'u bi allahu dem na ba leer noon yi mam Sëriñ Tuubaa dem na ba leer noon yi diiru jamono li ma ànd ak ñoom man soppe sayyiduna Muhammad la li ma giñ nii dem na ba leer ci noon yi ne ñoom xam nañ ni man soppeb rasulullahi la maa ngi yonent bi xam nañ ni duñ tàqali koo guddi duñ tàqali koo bëccëg moo tax ñoom dem nañ ba bi ñu xamee loolu walaw furada wa masna mudbirina ma'an li xayri durrin ni'mal waahidullahu mu ne moo tax walaw furada dem nañ bay daw mujj nañ ñoom ñëpp dañ ma doon noonu waaye dem nañ bay rocceeku par kenn wa masna mbaa ñuy rocceeku ñaar mudbirina di ma woon ginnaaw ma'an ànd ak li xayri durrin laa wax ci lu dul sax kenn bëggatul def dara ci man lu bon dem nañ ba ñoom dañ maa ragal a def lu bon Sëriñ Tuubaa ne jalax way wa na ni'ma waahidullahu moo baax kan mu ne kenn kii sunu borom kenn kii sunu borom dong nga baax moo ma def ci biir jaam ñi ma ànd ak ay noon nekk ak ñoom dem ba ca yàgg noon yooyu d'accord ni man soppeb Seydina Muhammad la ba noon yooyu xam ni kii jaaduwul kenn def ci moom safaan ba ñoom ñu mujj di roccee ko benn ñaar ba ñoom ñëpp àndandoo dem ba sax kenn bëggatul def safaan ci man ñëpp mbaax lañ bëgg a def ci man mbokk yi la na koy maye mooy al ixlaas mooy sellal say jëf maam Serigne Touba ne dama doon sellal samay jëf ba xam yoonu Seydina Muhammad wi waaye am na ñetteel mbokk yi wal xasani ndax nag ñett la waxoon daf ne woon da ngeen fexe ba bu ngeen bëggee liggéeyal yonent bi wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahibu siddiqi da ngay ànd ak dëggu waaye wal ixlaas nga sellal sa melokaan wal xasani te nga rafetal mbokk yi ci yonent bi lañ koy jëlee mbokk yi maam Serigne Touba ñett la ñu waxoon ñetteel baa ngi noonu waaye maag yéen bu subaa incha allah daanu gën a orienté wu ci ñetteel bi waaye wana rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul ni mu royee Seydina Muhammad ci ñetteel boobu te mooy el ihsaan muy rafetal mbokk yi waxtu ya ma dab waaye ma teg foofu baaraam àndaat ak yéen jox leen rendez-vous suba ci sunu Label TV ci Jilsatu Nabi di jataayu Seydina Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam gërëmaan ñëpp santaan ñëpp wax la waxkat ba waxoon rek iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ariw hayatal umami mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu